bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki julli ni mbokki taalibe yi ñu dellu siwaat ci dénkaane yi nga xam ne dañ koy jëlee ci biir njàngaleem sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu tey nag ñu andi dénkaane boo xam ne gàtt na lool talamboo jëriñ yu bari sëriñ bi di ci leeral wale na al-ula ba'dal kaddi mooy ak kawe nit ki mi ngi koy amee ginnaaw coono ak mettit ak tiis mu tàmbalee ko alaykumu bis sabri wa taallumi wal faqri wal juu'i bila ta'azzumi maa ngi leen di dénk yéen mboolem taalibe yi ngeen di muñ moo xam muy natt moo xam muy balaa moo xam muy jaamu yàlla moo xam muy ak mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala maa ngi leen dénk ngeen di yittewoo di sàkku xam-xam maa ngi leen dénk ak ñàkk mooy aajowoo rek jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala maa ngi leen dénk ngeen di xiifal seen bakkan te loolu nag ngeen def ko te bañ a rëy wa bit tawaadu'i wa bil uqudi wa bit tadalluli ilal majidi maa ngi leen dénk ngeen di toroxlu di wàccee seen bopp maa ngi leen dénk ngeen di jekk ngeen di toog bañ di wër di dem ci ay barab yoo xamante ni daanaka du ngeen fa jariñoo wala du ngeen fa jariñee kenn maa ngi leen di dénk ngeen di toroxlu ak wàccee seen bopp jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji tedd idil ula min ba'di kaddin ya'ti kama dhakartu qabla dhil abyaati ngir kat ak kawe nit ki mënu ko am lu dul coona daf koo jiitu kon njariñ moom faaw balaa ñëw ay coona ak ay metit ak ay tiis daf koy jiitu ne kama dhakartu qabla dhi abyaati comme ni ma ko juññee woon njëkk ci bayit yi xëy na day mel ne da cee jublu lam waxoon nabbahtukum ma'an ala kaddin bada li qabla an araridan mu abada yéenaa leen yéen mbooleem taalibe yi yéen mbooleem murid yi ne man kat ci ay coona ak ay tiis ak ay mettit ci laa jaar laataa may am ngërëmal yàlla loo xamante ni dafa sax ba faaw kon ku bëgg ngërëmal yàlla faaw da nga sonn waxoon na man talabal ula saharal layali ku bëgg ak kawe faaw ngay fokk guddi kon faaw nga sonn ngir mën a am loolee nga xam ne moom ngay sàkku kon ci tënk bu gàtt loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon dénk ay taalibeem doon dénkaane bu am solo